mbokki julit yi mbokki Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu ci ndigalu xalif général kullu xaadr Cheikh Bou Sidi Makhtar Kounta yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wër ak rakkam Mouhamed Mahfous Kounta ca Ndànk ak Serigne Abdourahmane Kounta Al Bouseyfi di xalifam moom Serigne Hamdi Kounta Serigne Papa Abdourahmane Kounta di doomu nijaayam waaye itam di xaritam Serigne Hamdi Makhtar Kounta moo am mbégte ak contentement ci di leen yëgal te di leen woo ci gàmmu annuel gi muy amal ca Mbouleem nekk ci département bu Mbour kañ lay doon ñu ne samedi le 16 décembre 2023 Serigne Hamdi ne mbégteem mi nag mu ngi ci woo sous-préfet de la commune de Sindia Maguette Sène maire de la commune de Malicounda Ousmane Gueye maire bu Saly Cheikh Issa Sall maire bu Mbour di ci woo maire bu campement Ngexoor Serigne Hamdi ne mu ngi ci woo taalibe yëpp Cheikh Mamadou Traoré ca Malicounda Abdoulaye Diakhaté ca Tawa Serigne Hamdi ne fàttewul ay mbokki boppam waa Mbouleem ñi koy safoo te di ko tiitaroo waa Ndiassane waa Ndank Ndeer Guyat Sanc Buuna bàyyiwul kenn ci bésam bi mu ngi ci woo mbokki julit yëpp waa Fadial Bagana Malicounda Warang Mburoox Sarène campement Ngexoox Saly waa Mbour yëpp fàttewul waa mouvement des jeunes cadres du Sénégal programme bi nag ñu ne nii lay tëddee bu 9h jotee dinañu fa jàng kaamil 10h jàpp 11h xadmal Qur'an bu ñu jullee tisbaar ba noppi daal di berndeel gan yi bu tàkkusaan jotee nag ñu tàmbali cérémonie officielle bi 22h ñu tàmbali tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba bët daal di set kan moo koy taxawee waaw ñu ne El Hadji Cheikh Bou Diop le missionnaire de borom Ndiassane ak kan ñu ne Pape Samb Anne borom 100% Pape Samb kon nag mbokki jullit yi mbokki taalube yi bés baa ngoog yemook samedi le 16 décembre 2023 ca Mbouleem nekk ci département bu Mbour ñu ngi ci woo ñëpp na ko ñëpp teewee wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu